Sénégal boo fi nekkee te muusoo ab dof rek ngay doon barke alxuraan billaahi. Macky Sall bi mu faloo 2012 déggoo kenn ku taxaw ne ko Mansour Faye bàyyil Macky Sall déggoo ko de. dangaa mas a dégg ku mas na timboo bàyyil Macky Sall mas ngeen koo dégg. mas ngeen a dégg ku ne Marème Faye Sall bàyyil Macky Sall. mas ngeen a dégg ku ne Amadou Sall bàyyil Macky Sall. Amadou Sall rakk Macky Sall ci mas ngeen a dégg ku ne ko bàyyil Macky Sall mas ngeen koo dégg. Sonko daal moom daal moo ñàkki mbokk ci réew mi moom mi nga xam ne moom mooy kilifa patriote yépp mooy patriote bu mag bi. état bi lëmm benn paa bu perte dem duulal ko ca état ba sotti lim am lépp sëy seen bip conk rëba kan brigade de recherche kii cybercriminalité vétérinaire eaux et forêt sapeur pompier ba ci médecin yépp ñu sotti ko ci kaw Ousmane Sonko mu taxaw dëgër doyloo yàlla ne man yàlla laa gëm. ngeen jàpp toj otoom toj kanamam pomp ko gaas dugal ko kaso mu génn na man yàlla laa gëm ba dugg pale ngem ba ay mbërëm ñuy fal leen ay maire ñuy fal leen ay député ba tey mu fal jomaa yi ngeen na ko daal yow bàyyil jomaa yi. yéen da ngeen yaakaar ne seen ñàkk ngor googu ngeen nekk moom ci la Sonko ne ak seen waxi dof yooyu ngeen nekk da ngeen yaakaar ne Sonko nandu ko. yéen wax naan Sonko wéyal Adji Sarr yéen wax naan Sonko du bokk yéen wax naan Sonko salafiste la rebelle la jihadiste la force spéciale la force occulte la yéen a doon wax loolu ci Sonko yéen ñooñu yéen a ko doon wax yéen naan da nga bàyyi jomaay yéen a ko doon wax. yéen kañ ngeen bëgg jomaay du yéen a fi dugal jomaay ban tëj jomaay kañ ngeen bëgg jomaay du barki démb ba ngeen ne ñii Macky Sall yi bàyyi na leeral lu tax mu leen di bàyyi ndax waru ñoo génn kaso ndax ñoo taal dëkk bi ñoo rey doomi jàmbur yi. yéen doon wax loolu démb di yéen doon jomaay ak Sonko ña rey doomi jàmbur yi daan ne liñ téye Sonko lañ téye jomaay kon kay ñoom ñaar ban àndee yàgg na. yéen ku ci ànd ak sa leader dem kaso est-ce que bàyyi woon ngeen seen leader yéen. man dinaa ànd ak jomaay ba def ko li mu ko def ànd ak moom kaso ànd ak moom pale. yéen ba mu ànd ak moom kaso waxoon ngeen ne Sonko ak jomaay na kenn génn ba ñu ànd dem kaso kenn waxoon na loolu. lu tax ñu ànd dem kaso ànd dem pale ngeen na Sonko bàyyi jomaay. yéen daal yéenay doomi takkoo rek barke alxuraanu karim waaye nag ñun ngeen fi fekk de Sonko kooku war a bàyyi jomaay waaye ku dëkk njagañaaw sax Sonko du la bàyyi. tundu njagañaaw wax ku fa dëkk Sonko du la bàyyi. yooyu mën nañ ko ci yéen. mars 2016 ba léegi yéen a ngi duulal Sonko ngeen bañ waaye yàlla bañut Sonko sénégalais yi bañuñu Sonko 15 personnes ko fi bañ te kenn ku ne am nga 85 ans wala 110 ans ku ne am na ko ci ñoom koo ci gis rek ma ngay naani garab di fajoo ko dem ak dikk. ñeen ñi ñaa ngi kuusu waaw ñeen ñi ay góor jigéen lañ ñeen ñi ay sàcc lañ ñeen ñi ay fenkat lañ ñee bañ Sonko waaye nag yooyu miin nañ ko. Sonko daal moom du duggee kaso dem pale ngeen iñaane na ko naan na bàyyi jomaay bu bàyyee jomaay yàqu de. yéen li ngeen di wax jomaay président de la république astafurlah maa ngi jum président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye maa ngi jum de fàtte woon naa ne sa waay président la de article 80 bi de noo xoon nañ ma ko fa yàgg. Sonko gën a la focus ci jomaay gën a la focus ci Sonko man sax xam naa ne yow moom ñu naan na Sonko bàyyi jomaay xam nga ne yow ñooñu ay noon say noon nga leen jàppe ñooñu ñooy sa piiri noonu nag ñooñu ñooy say piiri noonu waaw. nit boo demee ñaan ko bàyyil sa ndey bàyyil sa baay bu dee nit a dina la moytu ndax ñoom ñoo ñu koy wax bàyyiwun Macky Sall keroog bi Macky Sall perte nguur gi lañ ko bàyyi keroog benn gañee Amadou Ba lañ bàyyi Amadou Ba ñoom moom anduñu kenn ñoom ñoo wërsëg ñoo yem ñoom waa APR ak wërsëg ñoo yem wërsëg de ci armeel lay yem suñu la takkee ba dugal ci pax mi wër na sëg yi dellu ci kër gi. waa APR yi nag buñ la gañee wër nañ la fa seeti koy gañe APR gépp noonu lañ mel. kon gars yi focus leen ci jomaay président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye maa ngi juum de ay bala ma koo mokkal man de article 80 bii ay waaye na ma comprendre son excellence Bassirou Diomaye Faye prisonnier ba daaw ci heure bii ki ñu dugaloon kaso ren mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que alxuraan laa fi ne yàlla rek a fi ne opposant nag daan